probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daal di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. saa neex samb say dooma ngoog way dërëm gaajo sa jar baata ngoog wuy sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe wuy sama ndey dem leen ñibbi way ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal Niankou Njaay moom naa muy doxe xoolal Mandoumbé moom ay naa muy fecce wuy laay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay Ganu Thiès yéen a ngi ñibbi wuy sama ndey ñoom dana ñuy ñibbi gan yaa la tey doo gëj a tus yow man dam rek laa mën dam kisi laa mën xoolal defal du fii ay ñoom Ernest xam nga Ernest Ibrahima sama xarit yooyu nekkoon Dakar dama leen di gagné bariwul rek ñoom ñëpp maa leen mën xuj yaa looy lee ñëw dama lay bëgg a rey looy lee ma maay dox waa lay dox naa fii salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw salaamaaleykum. ça va bien. doxal. waaw. ça va. waaw kii laa doon laaj Ardo. lan. Ardo laa doon. Ardo. waaw. lan la ko doyee. corona bi mooy bëgg lay. corona da laa ba dara. Ardo laa doon laaj waaw. Ardo. da nga jël soow xanaa. ah déedéet kon moom day jaay soow. jaay soo de. soow de. waaw. soo ko soxla. waaw kaa toog man mën naa laa gis ñu waxtaan tuuti. ah. kaay ñu wax man ak yow. bu kaay fii. kaa toog fii. waaw. kaa toog fii. toogal bi. sit down please. fii daa am ay ñoom. lan. xool ñaari. ngal yi lan la maanaam. waaw ñaari yaa ngi nii. waaw kaay toog fii nga ay ngal mooy lan lii sànqale nga am ngal xamoo sànqale ñam ngal sax. dof la rek. yéen fii Thiès ni ngeen xamee sànqale ngal melentaan bëgg suukal bëgg xolam ah mbëlëg nday yooyu da ngeen xamee amul waay yow doo bàyyi wax mbëlëg nday yooyu. la waaw. xam nga man. mais yow xanaa sa li ngay wax sa teg ci sa loxo la ne. déedéet man émotion bi ma duggee ci biir kër gi moo ma jàpp moo tax. ay émission. waaw xam nga man Ardo saa bu ma rombee rek sama xol bi day pëtt ma ñëma pëtt pëx pëx. waa kii moom bandi pëtt ko ñëma ma pëx pëx. loolu daa jar nga. loolu làkk la ba làkk la. déedéet maanaam sama xol bi moo dul toog day tëj tëj. ah waaw man Ardo dama koo nopp. ah yow am ku la yéen wax ne daa am na Ardo. déedéet man maa ko nopp maa ko bëggal sama bopp te yàlla tax. mu caga. loolu moo tax. non laajte rek yow. non diggu sa papa moo nopp Ardo. déedéet man maa ko nopp laa. yow si jëm bopp waaw loolu moo la tax nga dugg ci kër gi. wax kay leer ba mu bandi. yow am mos nga am gan. man waaw daan naa am ay gel kay. ah daa nga am gan. waaw. yow noo laan doon doxaane. waaw man damay ñëw wax la samay sentiment d'amour ak sama sentimental. sentiment d'amour ak sama sentimental. bu nekk ñaata nga ciy wax sentiment d'amour bi ñaata. waaw xam nga loolu moom yëg-yëg la rek si biir xol bi lay nekk ma koy wax muy génn di dem benn par benn. léegi nag kooku da koy recevoir tamit daa ci am bànneex mbégte bi daw. ah noonu la. waaw dañuy jiitle quoi kii génn après kenn gën a xaar ma ñëw kii génn 20 ans kii génn noonu la. waaw man doxaan nag gars yi kenn ku nekk ak système bi ngay defee. waaw. waaw léegi après
après léegi ñu daal di commencé gën relation bi commencé daw. relation bi. waaw sa xol daal muy neex quoi. muy neex waaw. mais xam nga lii sa problème booy ni nga koy defee moo nooy. nooy waaw ni nga naan xool ay sama sentiment bi bu góor bi ak bu jigéen bi. ñuy ànd affaire bu jigéen bi boot bu góor bi xam nga yooyu daf nooy. sooy doxaan gële foo leen doxaan léegi ñu ngi ci 127e siècle. sooy doxaan gel premier da nga koy dagga saaga. ñu xam ni sa loolu waay yow. saaga mooy loolu dafa saaga. instant bi xanaa xamoo temps bi dépassé na lool. fi mu toll nii xale jigéen ñi boo nooyul nii. ñoom duñu am ak yow affaire. faaw ngay nooy charmante di wax ak ñoom ndànk-ndànk. nga nooy. waaw xam nga xol. mais ñoo wala nooy yow da nga wala dëggal. déedéet xol moo dëgg kooku naan góor day dëggal da ngay nooy. góor day dëggal këj. xaalim taxa dëgg yow. góor day dëggal këj. góor day dëggal këj. góor day dëggal la. waaw loolu ñiy liggéey maçon lan ko wax ak ñiy liggéey tôlier. ñooñu lan ko wax waaw. mu ne dama woo Aldo. allo. waaw taxawal xaaral bala moo def nga doo yokk fi tuuti ndax man su ma gisee damay tiit. waaw. waaw jàpp na jaar nañu nga dem say ba ñëw. léegi say bi da nga ah. say. kay toogal fii ma lay wax ngay àll di dem. yow noo nekk tafal bëgg a doxaan. waaw. non du loolu de man bëgg ma ne dama woo. dama woo. allo. waaw. moom bu nangoo dina neex. ah ça dépend ci yow rek. yow loo yaakaar ni moom nga war a def ak moom ba mu neex. booy waa ngi ñëw fasa sa kanam fasa sa kanam. oyot gan. yow la moo tax nit woo yow. yow yaa ma gën a tëjee. salaamaaleykum na nga def. maa ngi fi. man tey yow laa seet si woon. man. waaw. nga may doy. waaye damaa génn suñu kër jàkkaarloog suñu waa koñ daa ji laal samay falamaa daxaloo ndax fi ma doon jëm si bu sama xol toogul rek du ma yegg si man dama laa kii. dama laa bëggal sama bopp te yàlla tax. bëggal sama bopp. waaw te bu ma sañoon man ak yow ñu doxal suñu relation ndaxte saa bu ma la gisee rek sama xol bi day sedd guy ba raw galaas te ci biir mooy dàq lem ak meew ma xam ne kon su ma la dénkee sama bopp rek man ak yow dinañ mën a def ba mu baax. yow looy liggéey. man liggéeyuma suñu kër man kese maa fa nekk moo tax. liggéeyoo seen kër yow kese yaa fa nekk. waaw ñoom bu ñu xëyee ñëppay liggéey bàyyi ma fa man kese moo tax. yow est-ce que xam nga yow xamoo sa bopp. kan man. waaw xam nga lan laa bëgg c'est la première c'est la dernière nga fi teg sa tànk leer na. waaw génnal kër gi. yow xam nga sa bopp ñàkk fayda ak sa tubéy bu fuy. man su ma ñëwee fii di la doxaan si doo daw wërëx man nga xam ne xale yu jigéen dañu nga def ak sa bakkan bu roq bi ni foosu duus. man damay bëgg a jommi wala lan la. bëggoo jom kii xetu gémmiñam mu ngi may bëgg a rey. ñii sama ñuy bëgg a lay. yow dafa amul lu may wax nga def ak sa jaaro yi ni plateau àdduna. waaye yow mii. yow da ngaa leew yow nooy ñëw fii di doxaan fay di xasawaate sa bët di mel ni ay xuul muus nii. kii mbaadu ñàkk góoram gi ko waa koñ bi di jiiñ moom la bëgg a ñëw testé ko ci man. léegi loolu nga ma bëgg a wax te war na la ak CMS mel ko jom Oscar des vacances nii. yow da ngaa leew yow na fi may maa moom yow amul fulu amoo fayda yow. kii daa ñàkk fayda. yow mi yaa ñàkk fayda yow mi mi def ak jaaro yi mel di ay rondel nii. mënoo alal sax xase yow góor nga wala jigéen yow noo doxaanee di xase waate. yow xal man. booy ma la ñus fii léegi. yow de dañu la sama diggante man ak kii yow parce que dañoo nekk palais ensemble wala lan la. damay fale ay loolu. yow lan ngay révolté mel ni député. kii man. kaa ngaa député. réevé wala lii lan la. kaa ngaa député. te da ngaa leew dégg nga. te bul dugal ci kër gi naan da ngay doxante dégg nga. man fii dama fi bëgg a dugg. bu fi ñëwati. ma xoola jàmbaar day dem waaye daa wuti ji doole dégg nga leen rek laa lay digal dégg nga pour nga bàyyi ci xel surtout suñu ñu retaayal la ko dégg nga. li ngay ñàkk jom yëpp ak muy yoxe noonu yow moom li nga ñàkkee fayda. gis la yaa ma gën a ñàkk fayda. jom retaayal sa jur bi. ñëw. lu ci lay yoon muy wax ay sama ci sañ koy la taay luñ ko la taay booy dañoo leew ba dañoo def yow moo ngay leeg sa ay sa ancien mel ni doo daanu buuni nii. yow koy waxal. yow laay waxal yow laay waxal yow yaa leew suñu wax ak yow kii lu ma da ngay lee kii li ma wax sama ci nga da ngay lee daal si fi keneen ñëwati di la ñu sax dama ci wax. leen de xamal naa yaa ngi mer yi
yow da ngaa seytaane ma li ngeen di wax waxuma ko gis nga seen ñàkk fayda yi bu leen ma ci woo waaw jóge fii ngeen di béré di yokk mu ne booy fi lay xool